salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk doo leen ñu bu baax leen daara di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal boobu ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax jaa ngeen jëf. mbind mi daa nuru lu yàgg waaye loolu sëñ bi da koo bindoon rek fekk am ku ko laajoon lan mooy soobu yoonu tasawuf mu ko koy leeral bi nag da ko bind ci wolof ne ko ci gàttal tasawuf mooy yàlla rek ñor la leneen bañ la ñor boo gisul nag sëriñ bu la mën a teete dangay def nii mooy dangay tuub gu sell li dale ci ba nga kàllafee ba léegi te jéem a dabaatal lépp loo xam ci xàq doomi aadama yi kem sa kàttan waaw mooy dangay seet sa ginnaaw rek ba nga kàllafee ak fi nga toll loo ci xam ne moom xam nga ne mas nga koo yéene baa nga wax ko baa nga jëf ko te neexul yàlla nga tuub gu sell naqari la nga yéene ne doo ci delluwaat ba mukk nga seet nag xàq yi dox sa digg ak doomu aadama yi nga leen mas a tooñ seen der ba seen alal loo ci mën a dabaatal rek ci fay ko nga dabaatal ko kem sa kàttan ne ko loolu nag mooy bunt bi moom loolu moom booy tàmbali moom ngay tàmbalee sëriñ bi waxoon na ne fa tawba awwalu maa yabtadi'u bihil murid ab taalibe moom mbiram yépp tuub la koy tàmbalee moo jiitu ci ay mbiram mu ne ko la ca topp boo weesoo loolu mooy nga farlu ci doo mën a génn ci daahir baa ci baatin ñett yi di imaan islaam ihsaan sëriñ bi njàngale mépp génnul ñett yooyu génnul imaan islaam ihsaan mu ne ko nag boo juumee ba génn ca nga daal di gaaw tuub delluwaat ca nga xam ne kon gàddaay ga faw alxaraam mooy lépp loo xam dañ ko xaraamal ak almakruh mooy lépp lu ñu sib xilaafal awla mooy loo xam ne nga def ko moo gën a yey moo gën nga bàyyi ko na bañ koo def kon wuute nga ak la gën a yey loolu téere fiq yi mag yi danañ koy faral di tudd lu bare bari daanaka sori wuute lu ñu sib rek waaye am nañ ak wuute dañu wax naa sib dafa am ay martaba ay daraja yu rawante nga xam ne kon daal kon boobaa gàddaay nga faw alxaraam ak almakru ak xilaafal awla sanc nag alwaajib ak almandóob ak almubaax ak assaalix alwaajib mooy la nga xam ne mënta ñàkk daa war nga def ko almandóob mooy la ñu sopp nga xam ne def gee gën boo ko defee am tiyaaba almubaax nag mooy lu dagan def gee ak ñàkk kee def ñooyam rek assaalix nag mooy lépp lu baax da caa dugg mu ne ko mu baax nga xam ne def gee ak ñàkk kee def ñooyam loolu sax daa bëri yërmandi lool mu ne ko mu baax looy jëfandikoo ci xeetu yu dagan yii nga fas ci ak jaamu yàlla mu soppi ko ak jaamu lépp looy jëfandikoo rek fas ci ak jaamu mu wëlbati ko ak jaamu bu soobee yàlla la ca mujj nag mooy taxaw ci al zikru wal fikr al zikru mooy alquran ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxee al zikru mooy loolu boo dee murit nag baril xasaayid yi borom Tuubaa yi di ko jàng al fikr mooy nag ngay bàyyi xel li sëriñ bi wax ne xalaat ci lu amul njariñ day fatt bëti xol xalaat ci li ñu sib day wànneenal bëti xol xalaat ci lu xaraam day gumbaal bëti xol kam doon tontu lii nag dane ko mën ngaa tàmbalee ci noonu booy soobu yoonu tasawuf mën ngaa tàmbalee ci noonu te yaakaar yàlla mu gàttandu la daat koy tey laa yëpp walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin
fekk suñ borom di wax ne ña nga xam ne dañuy jihaad ak seen bakkan di jéem a aw ci yoonu yàlla di jihaad ak seeni bakkan ak noonu yeneen i gàllankoor ca yoonu yàlla ñooñu daan leen defal tawfeex wan leen yoon wu wér yoon wu ñuy jaar. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa Manane TV nga abonné te bës cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko rawal bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.